préparation màggaluk Cheikh Abdou Lahad Mbacké édition 2025 maa ngi jàkkaarloo nag sama sëriñ sama xarit sama soppe sama lépp sëriñ Cheikh Abdou Mbacké moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Lahad Mbacké ñu fayee ko maamam nag sëriñ Abdou Lahad Mbacké ba tax na daal mi ngi leen di yëgal màggalu maamam gi nga xam ne amul loolu moom ni mu ko waxee saatu la rek nee daal benn bis rek la am buy woote mooy bisu maamam bi di bisu Cheikh Abdou Lahad Mbacké bis bi nag mu war a doon ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kori ren ji nag mu war a yemook le 22 avril 2025 mu koy defee nag Touba Daaru Minam ci 36 Cheikh Bombali à face daal kër Cheikh Bombali mu sëriñ Mbacké Madina macha allah kon daal sëriñ bi mi ngi jox rendez-vous yéen ñëpp képp ko xam daal soppeem nga wala ngay xaritam wala ngay léppam rek mi ngi la yëgal bis bi di sàkku sa teewaay yéen ñëpp jaa ngeen jëf.